mbër yi oto yi ñuy war ak personnalité bi am na ñoo xam ne dañ ko soxore. loolu dëgg la. yàlla mooy borom faalu li ma yurid yàlla lu ko soob lay def promoteurs yi nañu booloo nekk benn nañu bëggante non lii ñàkk bëggante moo ko waral xam nga lu tax ñu tëj ko kenn waxul kenn deful dara ñoom seen intérêt la ñun ndox ci tuuti sang nañu ci. mooy son mi ngi baax. waaye nag nit koo mën di gis bis day ñëw di nga soxla nit ñun réew mi mu baax la ñu bëgg waaye nag am na loo nga xamante ni ñu ngi jàkk di ko teg nañu sàmm réew mi ci ay jikko yu baax nañu sàmm réew mi ci ay valeur nañu sàmm réew mi ci ludul ak soxor ndax soxor baaxul jërëjëf laa ilaaha ma ne yéen am ngeen moor man aw moor am ngeen nañ jox ñi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ngoon incha allah képp ku tàggat mi ngi dégg. Habib doo coow doo coow. Ndeye Ndiou kii Fala fay. Giri Bordeaux lan la. Giri Bordeaux dama may saas dama may saas. dama may saas. nee nga jaay si dëkk ji ba pare. waaw dëkk ji moom laa boole ko moom laa bëgg a soxla moom laa soxla. sa waa camp génne na bu la joxee 20 millions nga bëri. waaw dégg nga lu wax moom laa gën a soxla moom mooy deuxième position moom wala troisième position. jox 20 millions doo. waaw di ko 20 millions man laa di ko 20 millions sax gars yi fi nekk di wax rek man xam nañ li may laaj mais gars yi nokk moom seen laaj xaalis. da ngay bëggul. kon si waaw bu bëggul damay xaar leneen rek. Zarko bëgg na kooku moom bu wax say waxam sax kooku moom. dugg na fi Balla Gaye léegi de. mais Balla Gaye la ko Balla Gaye la ko sa morom yaa ngi ni ñëw sa morom loolu la ko Balla Gaye wax mu daw. soo dundee làmb yi Modou Lo Ama Baldé waaw mais lamb la ama lamb moom saa yi lamb bi gën a yaakaar ngay ñëw daal ama lamb bi gën a yaakaar nga ñëw daal dañ koy wax mu ñëw defaruwaat rek waaw di féliciter Fra di wax lamb loolu rek lamb ak loolu ñu ànd. li nga ne Ama Baldé lan la. ama sama xarit la lépp mu ko ragal ma ko wax fenn sama xarit la waaw lu mu ne dama si ñëw. te boo koy conseillé loo koy conseillé. mu defaruwaat rek laa koy conseillé mu defaruwaat rek ñëwaat. nee na bàyyi na de. du bàyyi rek suuf rek waxu mbër la rek waaw loolu waxu mbër la. fu mu jëm. waaw am na fu mu jëm. sama yéen moo la war a dayal de. mais bu ama bu liggéey kenn mënu ko waaw xam nga la ñuy gis moom mu bañ a liggéey mais bu liggéeyee kenn mënu ko mbër ba doomu mbër rek doole ñàkk fi voilà na defaruwaat rek. Modou Lo dégg naa ñu ngi koy dox. yàlla taxaw mënoo ni yàlla taxaw rek. ba bi ñu xale ci bàyyi naa la yàlla taxaw rek. loolu bàyyi benn xale ak yàlla. ah non mais lamb la bu leen lamb loolu li ñu bëri ñu ko yàlla taxaw rek yàlla ko maa ngi taxaw. kañ def bi may la benn vidéo kay kay def.
kese yow mën ngaa wax ak ñoom Sa maa lay nuyu. Makan kaay bul dem Makan kaay bul dem. Makan li nga liggéey fi baaxul. Makan mi ngi lay fay. Makan ne ko maa ngi lay fay. bii juróomeeloonu kaasa. man naa la Soor bàyyi mooy sa juróomeel. Moyul suukar Ibrahima si jëlal ma lii. saa bi ko joxee rek yaa encaissé saa bi ko joxee yaa encaissé. moyul suukar si. jëlal ma kaas yi yor jëlal ma ko ma lay daw. xam nga am tool daan yor feesal. Sa ñu ngi nuyu. waaw maa ngi lay fay. di wax sa wàccuwaay di la baal nga ñëw mbokk internet Kewel Info. waaw di leen ziar bu baax a baax di nuyu seen président seen directeur Fallou Ndiaye di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di nuyu Sénégal yëpp di leen ñaanal jàmm ci barke yonent yàlla defal leen jàmm. Sa tey doo gisee tudd bi tey sa taxawaay tey si diggante ak Aziz Ndiaye moom moo doon si wax lan si wax. waaw Aziz nag moom yàlla dafa dogal nit ñëpp la parce que tey boo xoolee li fi daje rek ci ay doomu aadama yoo xamante tey dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw ngir jëmmal looloo xam ne kii nitu nit ñi la am nit ñi rek moo am solo ndax base bu toll nii luyee ko yomb na waaye nit ñi kenn ñu leen a luyee base bi ku ko feesal ci ay doomu aadama ci ay nit yu am ay personnalité wax dëgg yàlla ay kilifa doomu dajee fi tey ngay gis fii ñaata doomu aadama yoo xamante ni toog nañ ay at gisante wu tey fii lañ gisante saafonte ñi nga xam ne am na ku ci jàppaloon sa morom dara sax baalante nañ ci at saafonte loolu rek yii woowu rek bu ko yàlla fayee def ko ay ngërëm yàlla na ko yàlla sàmm taxawu ko def ko ci tout tànk bi nga xamante ni moo gën a àdduna tey beneen bi ci topp li ci nit ñi gën a rafet bi mooy li nga xamante ni moom la wane tey muy wane na exemple boo xamante tey ñëpp war nañ cee roy ndax ku mel ne Abdou Aziz Ala Ndiaye ñi mu xamante bëri na ñi mu seqalanteel relation bëri na mais tey bu amee tout tànkam ak doomam ni mu mel ci xol nga jël ko tuddee ko sarak boo bokkoon ndey ak bàyyi kooku yaakaar naa bëgg ak wóolu ak sopp ak it confiance foofu la yem ñu ngi koy ñaanal jàmm baax a baax yal na ko yàlla sàmm ak seen naam. Sa tey ñu ngi dégg rumeur Sa Thiès mën na daa taxaw tey bu fekkee combat bu dafa taxaw tey yow lay wax mbokk internet bi. Modou kum jël rek maa nga fa man daal maa ngi nii rek waaw nee na acca rek dégg lu mu la foofu laa gën a sawar guddi ñu toll nii loolu nga bëgg a dégg. waaw du mag ji lu mu def comme def maanaam man daal fépp fu ñu naan Modou fii baaxul ci moom foofu laa bëgg ñu koy dugg man samay mbër loolu laa bëgg damay bëgg mooy samay mbër di dugg foo xamante ni fu nooy la nañuy dugg fu wex xat rek waaw. ñu gis armé combat diggante Ama Baldé bis bu taaroo rafet tey noo gisee bis boobu. waaw sant yàlla rek bis boobu nag daa xawoon a gis ci man ndax dama cee ñàkk sama wasila muy Serigne Moustapha Saliou di ko jaale Sénégal yëpp moo tax daanaka wallaay la asim lu ci bëree bëri sax bàyyi ma ko xel ci bis boobu jour boobu ndax xat-xat yi ma fekkoon ndax ku fort ci man dafa jëndoon àdduna ci bis boobu wallaahi. daa loolu bu amee coow am lamb ji tëj nañ ko su ma jumul suba lamb amoon na tey lamb ji poussé ko tey lamb ji si bénéficié bu bëri. di masawu rek di masawu bu baax a baax Gaston Xaalim Mbengue doomam Makan ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax di ñaanal waajuram wu góor fa mu tëdd yàlla na suuf oyof ci kawam yàlla oyofal bàmmeelam ci barke Seydina Mohamed yàlla leeral léppam moom Makan ñu ngi koy masawu bu baax a baax ndax li ko daal ku ne xam ne metti na waaye nag yàlla lu mu def rek mooy li gën yàlla na ko yàlla may lu gën lii ci barke Seydina Mohamed vraiment di tàllalaat loxo état bi rek ñu xam ne population Sénégal seen njaboot lañ ñiy dem stade ba promoteur bi jëlee ay initiative am jël service d'ordre boo xam ne ñu ngi sécurité biir stade ak entour stade bi ñoom itam nañ xam ne am na benn doomu sénégalais bu jóg dem stade boo xam ne ëllëg mën na doon njiitu réew mi ëllëg mën na doon lu kawee ci réew mi ñu jéem a ñoom itam jël seen i responsabilité bu bis bu mag amatee ñu wàcc service d'ordre bi ci mbedd mi comme ni ñu ko daan defee ci couvre-feu bi nga xam ne fu ñu neexut waaye du ko jaar ñu sàmmee ko nit ñi bañ delluwaat seen kër yi. tey taxawu lamb la war a taxaw nit ñi nangul la. lamb li war a taxaw tey waaw mooy bokk ndey bokk baay rek ndax mbooloo mooy doole dañuy ànd di xàccandoo di dóorandoo te bëggante soppante wóolante itam ndax it nit ki ne kenn mënut a jël sa wërsëgu morom kenn ku ne li nga war a am rek ngay am li nga war a am jiitu na sa juddu nañuy delloo soir xel rek waaw tey woddaat wax ji nañuy woddaat wax ji di ko rafetal rek buñ ko defee rek yàlla danañu suturaal baax incha allah. kontaan nañ si yow. jërëjëf dañuy pirater Sa Touba
Touba di jël seeni numéro Tigo di ko taf ci internet bi di pirater Sa Touba ku leen woo ñu ne ñooy Sa Touba ci Facebook bi ci Facebook bi maa ngi bëgg a rey maa ngi bëgg a dee maa ngi bëgg a dee ci Facebook bi bàyyi Facebook bi gars yi mooy mbugoo ne ci Facebook bi di taf seeni numéro di jël samay vidéo di ci def seeni numéro di wane ne ñoom ñooy Sa Touba te wallahi la azim yëguma tinuma aw ma benn numéro bu commencé jox nag numéro Facebook ba ñu triandé la aw ma benn man publié wu ma Facebook nekkuma Facebook aw ma benn numéro boo xamante ni tey commencé na 76 wala mu commencé 70 wala mu commencé 77 wala mu commencé 75 aw ma ci benn numéro man sama ñetti numéro yi ma am yëpp. Fallou Ndiaye may ñu commercial bi may ñu ko waxal sa numéro yi. sama ñetti numéro yi ma am nii 78 la 264 94 81 78 115 94 33 78 459 41 19 keneen ku la mun di jox numéro bu ñetti numéro yii jotoo Sa Touba. jërëjëf Kiriyaate liggéey ndaw lu yaa wóor. Mbër